Bilal. ana Mamar Cissé. waaye ñoom tam ñu ne fekk yàgg nañu bëgg a tas fekk am nañu fi place dañu bëgg a ñëw toog fi tam waaw léegi depuis démb ñu ngi ñëw pour ñëw siyaar waaw commencé nañu julli waaw waaw He said he's greeting people. Keneen ki dañ ko tuddal Bilal. waaw. Abdou Hakim. Hakim. yàlla suñu ba yàggal la fi te weer ngi am suñu benn xale bi la mu ngay jógee seref na Mamor si daawa indi naa ñoom si siyaare ana keneen waaw he said he's greeting you people. Thank you. He said since you are here he said anytime you're ready to come he will inform me to tell you people. He said anything you want to do, let him know. He will inform us, he said? Allah.